قد شمتت فالكل خراء يوم لمولده حلت ملائكة الرحمن قد سمتت فالكل خراء يوم بنيرات الزهر سادلة mani lii ku ko sa doom mën a wax ñu ni bindoo taysiir loolu daf nuy saf ku sa doom mën a wax loolu ñu ni bindoo taysiir ma ni est-ce que daf ñuy saf rawatina mësi ci wax ko mësi ci man dama jàppoon affaire bi yéex naa ko yëg ma jot benn mbokk rek mu ni ma xanaa dégguloo li diw wax ma ni ko ma siicu ñu ko buleen ñu fontoo ci yii waaye jaw xam nga lu ca neex kan la njëkkee daawaati jéeg ku aye fee ca télé TFM du yonent bi songul yonent bi laay laaj Modou Fall na yàlla saxal teraanga ci sa loxo na yàlla saxal ko ci sa loxo jazaakumullahu ana xayran ma denc ko maa ngi ñaan yàlla saxal ko teraanga suma waa ji maa ngi wax lu am solo dama ni xam nga lu ci neex est-ce que Alaaji Malick rek la ko mës a def ndax defu ko fi yonent bi daaw jéeg songul Seydi Wujudi wax ko loo xam ni koo ko waxoon ci réew mi ci àqam ci kilifa yi walla borom njaboot réew mi tàkk ni yonent maar day taali bëccëgu weeru koor bànneex di ko not ci ay jabaram ba muy def lu safaanu waxu waaw defu ko Seydina Omar ibnul Xattaab déggu leen bu Seydina Omar ibnul Xattaab mu jóge ci rek dal ci Alaaji Malick moo leen donn déggoo li ma wax de moo leen donnu yéen wolof yi yéen a ni ku donnu mbaam doon naa leen ŋaax ya lu nit fu Seydi Hajj Malick fu yonent jaar sëriñ nee na ku donnu tukkal waaw këy ku donnu tukkal doon naa leen ngaax ya këy bàyyi mooy gëléem gu mag mani fu yonent jaar Babacar Njaay fu Sayyiduna Muhammad jaar Seydina Ababacar Siddiq jaar fa Cheikh Omar ibn Saïd Cheikhna Omar ibn al-Khattab jaar fa Seydina Ousmane jaar fa Seydina Aliyun karamallahu wajhahu jaar fa Cheikhu Tidiane jaar fa Seydi Mouhamad al Ghali jaar fa Cheikhu Umar jaar fa Cheikh Alhaaji Malick moo fa jaar liñ dégg dina ko dégg waaye nag du wàññi dara parce que wax naa ko bërki démb kenn donnuwul kenn moo donnu ñëpp kenn daa donnuwul kenn fii non Seydi Hadji Malick nag li ci xew dëgg xawul neex a wax Abdou baal ma rek ma wax loolu ma am lu ma leeral foofu nga doog a way li ci xew lépp xawul neex a wax xam nga lu ma bëgg a wax Seydi Hadji Malick xilaafaam ci moom la yem ci moom la dale jërëjëf sëriñ
jazakumullahu ana xayran jóg Cheikh Seydi Hadji Malick ñi jiitu ñoo ni moo jiitu ñi jiitu ñoo ni moo jiitu wax naa fii nag nit tànn sëriñ yombul li ëpp ci nit ñi mënuñu ko mais ñi xam nu nuy tànne boroom xaas yi ak afraat yi ñoo ànd alaaji tafsir maa jéegi xumba ca Tabandig tafsir maa jéegi ku yéeme la moom bu nit fanaanee Gàmbi mu xam noo séddoo ci yàlla boo bañee mu xam noo tollaa wax bul dugg Gàmbi benn guddi boo ko defee Gàmbi mu xam lu sa cër ci yàlla toll noo séddoo ci yonent ak Cheikh bi mu duggee Sénégal mag daf jaar na ci mag ci Kawlax mag xool ko ni ko lu ma bëgg-bëgg taalibe xam ni doo matuma lee sëriñ dawal seeti Cheikh Al Hadji Malick déggoo li ma la wax de ca Kawlax mag xool na tafsir ni ko lu ma bëgg-bëgg taalibe xani nag matuma la sëriñ yow demal seeti Maodo loolu war na leen neex a wax sëñ Babacar Si ci Tiwaawan sëñ Babacar Si ci Tiwaawan ak wilaayam bu rëy bi ak hëykam beeg silhëju leer boobu mu daan sol léppam di yàlla boo ko xoolee xam ni produit la bu yàlla tëggal boppam waaw sëñ Babacar Alaaji Saaliw Jóob maa ngi lay beral nuyoo maa ngi lay ziyaara bu baax di la kontaane yak Alaaji Mouhamed Diaw maa ngi leen di nuyu tabaarakallahu